xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di président Ousmane Sonko yëkkatee kàddu ci meeting bi mu daan amal daal di xamal sénégalais yi que ne rapport IGF bu sababoon ñu daal di koy condamné daal di koy tere bokk ci élection présidentielle 2024 ñu génn que ne rapport boobee en réalité rapport bu am la te rapport boobee moom moo sabab kii di Pape Malick Ndour ñu daal di koy takkal ak bu bracelet électronique ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee kii di Pape Malick Ndour daal dina ko ciy tontu kii di Pape Malick Ndour ne moom si lu jëm ci dossier yi nga xam ne moom moo ko daal di concerné te muy ay dossiers en cours ne rarement la ciy daal di àddu waaye nag ne lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di àddu publiquement ci dossier bi nga xam ne moom lañ koy daal di toppee ci réewu Sénégal ne loolee dina daal di sabab moom mi tamit mu daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko ne rapport bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di wax ne rapport boobee en 2018 lañ ko daal di amal ci réewu Sénégal te moom ne at ginnaaw rapport boobee lañ ko daal di tabb mu daal di nekk ne rapport boobee ñoo ko amal en juin 2018 te ne moom ñoo ngi ko daal di tabb en juin 2019 te ne ki nga xam ne moom moo daal di amal rapport boobee te muy inspecteur Samba Laobé Dieng ne kookee moo ngi génn àdduna en octobre 2018 donc ne li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne rapport boobee laalewu ci te taxewu ci ndax ne ki nga xam ne moom lañ dénkoon ngir mu daal di amal rapport boobee daal di nay génn àdduna avant moom ñu daal di koy tabb muy daal di jiite Prodac donc ne ki nga xam ne génn na àdduna avant moom ñu daal di koy tabb naka la ko kookee mën a auditionné bay daal di amal akub rapport jëmale ci kawam ne lu leer ba am moom mooy que ne si lu jëm ci rapport IGF bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di évoqué ne tiitu ci ne jàqare amul ko ci te ne lu leer ba am moom mooy que ne kenn mënu ko cee daal di jël daal di koy yóbbu ci kaso bi ndax ne rapport boobee moom concerné wu ko donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon jëmale ko ci jëmmam ne kàddu yooyu ne Sénégal yépp daal di xam que ne du ay kàddu yu wër kàddu yu ni mel la kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse daal di yëkkati daal di koy tontoo kii di Ousmane Sonko ginnaaw boo kookee xamalee Sénégalais yi que ne lu sabab actuellement ñu daal di koy takkal ak bracelet électronique moo ngi daal di bàyyeekoo ci rapport IGF bi nga xam ne moom moo ko yàqaloon mu daal di nekk akub candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu daan amal ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.